ku lekati lu jëm ci dugub muy lax muy sankal muy ciéré muy lum doon war nañu gërem suñu jigen ñi quoi. Lepp ñu tamé yi mo la koy séparé lax dina ci génn nga lax dina ci génn fondé moy bu dijibi dina ci génn bobu tamit comme li nga def bi non nga koy def mais ci sabati ba so démé sabati ko bobu sat wécc ba nga mëna sé dugg bi ci suuf ndox bu mujju bobu nang koy bayyi tuuti bu dugg bi gëjë ndax lax nga koy def ak fondé dafa wara dafa nga bayyi mu gëjë su gëjëfé nga xel def ci inde yi mu sit bu sité da doora neub bu mu forox nga doora dem wal so démé di wal ci machine ba nga ñaan borom machine bi nako dama bëgg ko mo sama machine bop dama bëgg nga feugal ma dam set balel ma dam set parce que limay yoré limay yobbu ni dama koy laaj ëllë dafa am ko mo am set jomoy dem way fu lay ñi bisi jamba dawul dole la do muti ya gëna bitim be helu ñi bisi na Somebody else in Senegal. Le problème de l'emploi qu'on a aujourd'hui au Sénégal et en Afrique, je veux dire partout en Afrique, on peut régler ce problème de l'emploi de la jeunesse et de la femme africaine qui est au cœur de tout par l'agriculture. Assalamu alaikum. Di ñew rek di len wax liggey bi nga xamne mom lañu simbé won ci nawet bi di bay dugub. Dugub bi nga xamne mom lañu bawan ci nawet bi. Mom lañ ñew né tay ni soppi ko. Def ko sankal tok ci ni ñarak. Muy li nga xamantene ni fi lañu ko bayé ci dëkk bi. Amul len lo xamne li jigaane nañu ko. Lepp fi lañu ñoré. Même gerté gi sax dégel gi. Gerté gi tiga dégel gi. Fi lañ ko défaré. Fi lañu ko défaré. Fi lepp ci Birkilane lañ ko défaré. Lañ défaré tiga dégel gi. Fi lañ bayé suunu ci mu ñol. Ñu transformé ko mu nekk sankal. Ñi ñew tay ko ñalé ñi tay war ko añé. Ala yeen li leen taxa jox moy bay dundé te bay dundé bu leen taxa jox te ñun ñi ay baykat dañu contane bu baax ndax dañu doon bay di jël liñ bay diko jaay ñukoy yobbu ci benen rew rew bobu diko soppi kon légui bu ngeen ni jappalé ba liñ bay ñukoy soppé ci rew mi ñu nekk diko jaay ci rew mi diko jaay ci benen rew ñun dañuy contane ci lool liñ ci liggéey nak ñing ci liggéey yu bare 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 mu ne lañ ci liggéey ñi ngi def araw ñi ngi def tiagri ñi ngi def ay laxu basab lañ ci def ciéré lañ ci def yépp lañ ci def lepp lañ ci def di ci def ay sankal wa lool yëm ñu ko ci def ngeen tatch sen mbop bu baax parce que vraiment mérito ngeen ko quoi parce que processus bima gis ni tay musuma xamné fondé bima réré demb ak sama tuwab yi nekkone fofu demb xamuñ ne ni lay jaaré man pour man kérok bañ bayé lañ ci paré nekaté affaire bi amna ay processus yo xamné machallah hein fimné ñak yama ñak fé tok rek di salang té man yéguma sax ci bi num dëlëti bi araw bi donc vraiment ku lekati lu jëm ci dugub muy lax muy sankal muy ciéré muy lum doon war nañu gërëm suñu jigen ñi quoi vous le méritez ça parce que nañu ñëw di son ci ñun pour ñu mëna am luñ dundé ba paré déllu wat di top ton jabot gi donc kuy jappalé waxuma sax Sénégal wala Afrique aduna bi buñ bëggé mu soppé ku dëg dëg dañuy jappalé jigen ñi mu dal limaleen mëna wax moy sen ñun senu doom lañ té lankol nañ ak yeen tay bës niki tay defon nañ ko way dañ koy gëna yok pour ñu liggéeyando ensemble pour que ñun défi bi nga xamné ñun ak yeen dañ ko jël def ko suñu défi manam
fexé ba Afrique luñ lekati comme suñu mamé dañ ko lan def ñoko bayal sen bop parce que je pense que li gëna metti ci ñun moy amatuñu contrôle luñuy lek parce que xam nga li ngeen koy tayé ni am ordre de saveur mu set gène bi ñun xamuñ luñu Maroc di indil xamuñ fu muy juggé luñu wa France di congeler ñukoy jënd ci boutique yi xamuñ fu muy juggé luñu espace di indi Espagne diko def ci bateau yi diko congeler ay wèr diñu ko jaay moy indi tay xam nga fièvre yi ngay dégg ni tay ñun tay yeen bu ngeen di dogone déggul kèn déggul ton yoy parce que yi lañ dan lek waye ciéb bu wèx bi nga am lañ koy ordre sawal kèn xam fu muy juggé légui xalé koko tégal bo lool rek lay bëgg di lek tuñu yëngatu ak yeen dafa wara nek muy ñu fexé ba kër gu ne ci Sénégal dem ba la fa nit ñi di agné lañ fay réré ak lañ fay ndéké lañ fay njogonalo muy juggé ci lo xamné ñun ñoko ñak bay ko suñ yaay ñoko défar ak seen xol jox ñuko ñu barké bobu ñu mën ko dundé parce que bañ ko amé dañ am wërgu yaram té suñ amé wërgu yaram dañ mëna am réew mi mëna dem ndax gone yi jang buñ wërul duñ mëna compétir té dañu wara préparer ndaw ñi pour que ëlëk ñu mëna indi lamp ci dëkk yi ñu mëna tabax tali yi ñu mëna yobbu xalé yi ñu jang ci école yu baax ku fièvre am hôpital ba mëna fajo li am Amérique gëma dëkkon def 20 ans ñu mëna ko def ci suñu réew yi mais yoy yëpp mënta am fek lek gu baax ak wër mënu ñu ko lijeenti ba paré.